xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Serigne Bada Kéemaan di akub activiste bu féetewoo ci parti bi di APR démb jëloon nañ akub daan bu diis daal di koy teg ci ndoddam ci tribunal des flagrants délits bu daal di nekk ca Dakar coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Serigne Bada Kéemaan dafa amaloon akub vidéo si bi nga xam ne dafa yëkkati woon ay kàddu daal di ŋàññ premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon foofu ay kàddu daal di saaga premier ministre bii di Ousmane Sonko li ni mel nag moom moo sababoon procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye autosaisiroon daal di toppee Serigne Bada Kéemaan offense à une personne exerçant une partie des prérogatives du chef de l'État li ni mel nag moom moo sabab depuis le 30 septembre bi ñu génn ñu téyewoon kookee di Serigne Bada Kéemaan tëjoon ko ci kaso bi démb nag ci procès bi nga xam ne moom lañ daan amal ci jëmmam daal di nañuy jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam ndax kookee di Serigne Bada Kéemaan daal di nañ koy daal benn atu kaso si bi nga xam ne weer dina ko daal di tëdd ci kaso bi waaye tamit kookee di Serigne Bada Kéemaan yoonu réewu Sénégal daal di nay jël akub amande daal di koy teg ci ndoddam daal di koy xamal que ne dina daal di fay lu tolloog 100 000 francs CFA jëmale ko ci kàddu yooyee nga xam ne moom moo ko yëkkati woon daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko donc kii di Serigne Bada Kéemaan ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko li ni mel daal di nay sabab démb ci tribunal des flagrants délits bu Dakar ñu daal di jël atu kaso boo xam ne benn weer bi lay daal di tëdd ci kaso bi ak 100 000 francs daal di koy teg ci ndoddam ngir kookee daal di koy fay. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.